te itam nag lu wax tey nee na lu ñu wax ñu daal dina nangama tax mu wax ko ñu ni nangama tax ñu wax waaye loolu man mucc na ci waaye ne loolu nag moom mucc na ci kuy wax da ngay bëgg dara mais kuy wax da ngay bëgg dara wala ngay jañ dara wala ngay jañ dara loo ragal loolu amul ci man loolu ne yàlla dogal na moom amul ci moom ala jab li ci àdduna bi xëccuma ci dara loolu yi ci àdduna bi yëpp ñun di bëgg ko xëcc ci dara pour bopp ñi ma ko seqalit jëfuma ci kenn loo xam ne li ragal da nga dab mais ñi mu ko seqalit jëfu ci kenn loo xam ne lii ragal na nga dab ko ëllëg du ci jàggati la mais def ko ci jàggati wala ma tooñ la wala mu tooñ la wala ma wax lu wala mu wax la lu bon tolloo naag nag ku nekk la nga mooy defe ne su daanu nga ànd ak moom daanu te loola di adduna rek nga mooy te man itam moom itam sañ na mooy ci Alaaji Malik ak li mu fi bàyyi woon waaye kooku kay li loolu kay libar na ci loolu rek la man dugguma ci mbooloo kenn nee moom duggul ci mbooloo kenn dugguma ci darajay kenn nee na duggul ci darajay kenn maa ngi ci biir jàkka ji mi ngi ci biir jàkka ji gaa ñu jàng leen kaay ne wasifa yu ne nañ dem tool waay kii kay bàyyi la li nga moom xëccewuma yow sa dara lu ma ne yàlla ne rek ñu ne ma ngay wax nangam wala ma ngay kon te bëgg li nga nekk du ma ko laal du ma ci wax sama yoon newu ci nga ne il faut daa làq sa yëpp fekk li ma Alxaaji Malik bàyyi loon nga dugal ci sa loxo rëbëjëk du man ne loolu day moom du ci ànd mu du ko def li ma fekkoon nee na li mu fekkoon Seydil Hadji Malik di ko doxal Seydil Hadji Malik di ko doxal ak ña ko jiitu woon ba jóge fi Seydi Aboubacar nekk fi di ko doxal ba jóge fi may raam ba mu neex yàlla mu indi ma fi nee muy raam ba mu neex yàlla mu indi ko ñu defee ne man toogaay bi ma toog fi kontaan na mu defee ni moom toogaay bi mu toog fi kontaan na mbég moo xam ni dara taxul nga jot lu dul jógeeg ña fa nekkoon te moo di dee ci ban bànneex a ci nekk ci xamula ndax tey nga dee wala ëllëg dañuy wax te xamuñu rek mais xanaa li am daal wax te xamuloo rek ci la man xëccewuma dara moom xëccewul dara affaire xilaafa yi ñuy dox di wax ak di rëyal kii mu doon lan la xilaafa mu doon affaire xilaafa yi ñuy rëyal ak di ko wax lan la Xaaj Malik yonent bi kopp dara mais Xaaj Malik mi tëdd suñu kanam yonent bi kopp dara ci leeram la defaroo yonent bi rek la defaroo ñu di ko xañtu di ko gëstu ba tax ñu dajaloo tey nee ñu di ko xañtu di ko gëstu ba tax ñu dajaloo tey ana Aba Talib ana Aba Talib ana Abu Lahab ndax bokkuñu yonent ana ñu tey ci biir safar ñu ngi ci biir safar ndegam ci gannaaw yonent bi la yàlla mën a laq yaay nit dugal safara waxuma la gannaaw ndegam ci gannaaw yonent bi la yàlla mën a laqee ay nit dugal biir safara ak ci ma gannaaw Alxaaji Malik kon nag njureelu Alxaaji Malik képp kon nag nee na njureelu Alxaaji Malik képp Quraysh gën ñëpp ñee Quraysh ñoo gën ñëpp lu yàlla bind Quraysh ci gën moo gën it siin gi kii bokk mais Quraysh ka te gën siin gi Alxaaji Malik bi bokk fop la ko Quraysh gën moo gën it gaaya ga mu bokk mais Quraysh gën fopp gaaya ga mu bokk fal urbu xayru unaasin summa xayruhum Qurayshun wa fihim xayru xayrihim nee na kii ñu yaakaar tëdd ci moom loolu la moo Xaaji Malik kon nag mais kon nag njureelam kepp njureelu Alxaaji Malik kepp te jéemu ma mel ni mu meloon wala ni yàlla bëgg mu mel ko jéemu la mel ni Alxaaji Malik meloon wala mu mel ni yàlla bëgg mu mel ko te itam duma bokk ak moom bàmmeel te kat li mu koy jur du bokk ak moom bàmmeel te iqra kitaabaka te ne iqra kitaabaka yàlla daf ko koy wax ma ko yàlla daf ko koy wax ko ko yéen ñi ku nekk mu wax leen mbooleem ñi si daal ñëpp ñu ngi daal kenn ku ne yàlla naa la ko wax kon loolu lan la ci tiitaroo su ma demee ci ëllëg su demoo ëllëg nag meluma defuma li yàlla bëgg su dee fudd sama ndigam te foog moo ko neex foog fekk moo ko neex man dara Alaaji Malik dara la ci dul man waxuma pour wax lu bon mais moo waxul pour wax lu bon dama wax rek ne mais dafa wax rek ni bu ñu seetaan l'islam bi ñu maate ko bu ñu seetaan waaye l'islam bi ñu maate ko
waxuma ne fonctionnaire yi bu ñu liggéey. waxul kat ni fonctionnaire yi bu ñu liggéey. waxuma ne bu ñu dem ci bureau yi. waxul ni kenn bu mu dem ci bureau yi. waxuma ne gouvernement bu mu taxaw. waxul ni bu gouvernement bi taxaw. waxuma ne bu commerce dox. waxul ni bu commerce bi dox. dama wax ne. mais dafa wax ni. li yàlla bëgg. li yàlla bëgg. nañ ci taxaw. nañ ci taxaw. def ko. li mu tere. nañ ko bay. kii kay. ku nekk libre na ci wax ko. libre na ci ndax tamit lii waay. loolu rek la wax. loolu rek la wax. dugguma ci kër kenn. nee duggul ci kër kenn. dugguma ci mbooloom kenn. duggul ci mbooloom kenn. yaakaaruma mbooloom kenn. yaakaaru mbooloom kenn. fabuma alali kenn. fabul alal kenn. dama wax rek ne. dafa wax rek ni. yàlla lii la bëgg. nañu taxaw ci jëfe ko. ak suñu kéemtalaayal kattan. te ñu jàmmoo. boole suñu bopp. bokk ndey ak baay. fonctionnaire yi. nañu dem ci seen i bureau. commerçant yi. nañu dem seen i comptoir. rabbkat yi. nañu dem seen i gàmb. baykat yi. nañu dem ci seen i tool. ku ci nekk. lay sa métier. dem ca. te ñu bokk juboo. doxal suñu àdduna. du tere. ndegam politique la. soo jógee ci jàkka ji. demal doxi ko. nga bëgg demal dox ndegam propagande soo ci jógee demal dox loolu Abdu waxu ci dara waaye li ma war a wax nag mooy lii rek kaay leen ñu ànd jaamu yàlla kaay leen ñu juboo nañ def li yàlla bëgg nañ bàyyi li mu tere nañu topp suñu kilifa na doom yi topp seen baay jabar yi nañ topp seen jëkkër ñi ñu yilif nañ topp ñu kii leen yilif lii rek laa wax waxuma leneen sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen gëm yàllaam du mat lu dul mu bëggal mbokkum jullitam la mu bëggal boppam ci wiyu yonent bi nee na jullitay mbokkam bu mu ko tooñ bu mu ko ndokk bu mu ko xeeb bu mu ko jëw bu mu ko noonu bu mu ko yëjji bu mu fekk kuy dal ci kawam mu ànd ak moom dal ci kawam bu mu ko def loolu le baaxul yal nañ ci yàlla musal léegi guddi na te lëf ki bari na waaye liñ ci dégg suñ ci yàlla defalee barke mu doy ñu ngi leen di sant gannaaw loolu nag ñu ngi leen di sant wax bi matul guddal. suñu fi jógee. nañu yeesal gëm yi ak tuub yi. ak tuub. sellal bokk gi. nanu sellal bokk. yeesalaat kóllëre yi. di waxante dëgg. di jëfante dëgg. ndegam ki jiitoo. na am fayday. ak fulla. wax ñi ko topp. li yàlla bëgg. ñi ànd ak moom ngir yàlla. nekkul ci dëgg. nañ ko ko wax. suñu sëriñ. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. radiyallahu taala anhu. dafa daan wax ni. su ma leen dikkee mbir. peese leen ko. ci balaasu sharia. su dëppoo. la yàlla wax. ngeen jëfe. su dëppoo. sànni leen. jàll. Haj Malik. wax na ca Ndakaaru. lii ma ànd ak yéen. su ma toogee ba ëllëg. ma jóg ci. te mën leen ma ci génne. xam leen ni yàlla kii jëf lu ko neex moo soppaliku ci man ñaanal leen ma yàlla ma dellu ci mbooloo mi su ma téye bàyyi leen ma te wéy ci li ma leen bàyyi